salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax alhamdulilah. xam naa dañuy dikk ci dernier vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def ci horoscope bu chinois moom mooy dernier waaw su ma nee mooy dernier vidéo bi ma ciy def maanaam ci vidéo yi nga xamante ne moom la ñuy def di ko publier YouTube incha allah ci wàllum horoscope chinois. xëy na dinañ def yu gàtt rek yoo xam ci seen TikTok lañ koy dugal, waaye su boobaa du génn ci lii ñu wax incha allah rabbi. kon dañuy année yi ñu tënkoo rek la ñuy indi ba pare incha allah leeral jëmmi ku ci nekk ak xeeru jaaram nga xam ne ñoom ku ci ne benn xeeru jaar lay takk. leeral tamit maanaam burju bu ci nekk ak seeni couleur ak yan sarax moom moo gën ci ñoom ak yan turu yàlla yoo xamante ni mën nañ di ko jëfandikoo. waaw waaye nag turu yàlla yi niñ koy jëlee maanaam mooy ndax kii bu ci nekk am na turu yàlla bu mën a jëfandikoo. waaw maanaam burju bu ci nekk waaye ba tey juróomi tabixa yi tamit seddale nañ leen turu yàlla, waaye mën ngay utiliser rek tabixa ci tabixa bi nga bokk mën ngay utiliser boobu. waaw xëy nag mën naa méngoog sa tabixa ci horoscope ci astrologique bële wala mu ñàkk a méngoog moom. beneen bi ci topp tamit li nga xam ne moom mooy jëmmi sarax yi ak jëmmi turu yàlla yi maanaam loolu nekkul loo xam ne nii dañ naan lu saxla ci diine déedéet. day fekk ne maanaam dañuy xool jëmmi biddiw bi ni mu bindoo ak nature bi mu nekk ci lañu sukkandiku mën a xam sarax yi lay mën a génne. turu yàlla bi naka noonu, waaw couleur bi tamit naka noonu, waaye nag nekkul loo xam ne lu sax ci diine la kat ñu ne lii nangam ñu ne lii nangam, loolu dañ koy xam bu baax a baax. waaw kon buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy année yi, bu njëkkee jël ñi nga xam ne dañuy judd ci atum kaña muy ra muy yi nga xamante ne maanaam atum kaña daal 1900 ak 1912 1924 1936 1948 1960 1972 1984 1996 2008 2020 2032 ñooñu mooy atum kaña. atum nag mooy aktoora 1901 1913 1925 1937 1949 1961 1973 1985 1997 2009 2021 2033 ñooñu mooy atum nag mooy aktoora. bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy atum segg 1902 1914 muy tigre 1926 1938 1950 1962 1974 1986 1998 2010 2022 2034 ñooñu ñoo judd ci atum segg muy tigre. bu njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo judd atum lëg muy lapin muy 1903 1915 1927 1939 1951 1963 1975 1987 1999 2011 2023 2035 ñooñu ñoo judd ci atum lëg muy lapin. bu njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo judd ci atum drago am na ñu koy woowee ninki ndànk muy 1904 1916 1928 1940 1952 1964 1976 1988 2000 2012 2024 2036 ñoo ñoo judd ci atum drago. bu dikkee ñi nga xam ne ñoo judd ci atum jaan muy 1905 1917 1929 1941 1953 1965 1977 1989 2001 2013 2025 2037 ñooñu judd ci atum jaan. bu dikkee ci ñu judd ci atum fas muy 1906 1918 1930 1942 1954 1966 1978 1990 2002 2014 2026 2038 ñooñu ñoo judd ci atum fas. bu dikkee ñi nga xam ne ñoo judd ci atum bëy muy 1907 1919 1931 1943 1955 1967 1979 1991 2003 2015 2027 2039 ñoo judd ci atum bëy. bu njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo judd ci atum golo muy 1908 1920 1932 1944 1956 1968 1980 1992 2004 2016 2028 2040 ñoo judd ci atum golo. bu njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo judd ci atum ginaar muy seq muy 1909 1921 1933 1945 1957 1969 1981 1993 2005 2017
2019 2041 ñoo ñoo judd ci atum ginaar. bu njëkk ñi nga xam ne ñoo judd ci atum xaj 1910 1922 1934 1946 1958 1970 1982 1994 2006 2018 2030 2042 ñoo ñoo judd ci li nga xam ne moom mooy atum xaj. bu njëkk ñi nga xam ñoo judd ci atum li ñu naan mbaam xuux mooy koso 1911 1923 1935 1947 1959 1971 1983 1995 2007 2019 2031 2043 ñoo ñoo judd ci li nga xam ne moom mooy atum mbaam xuux. kon dañuy njëkk a ñëw li nga xam ne moom mooy seeni sarax ci 12 horoscope yi comme ni ngeen ko gisee ci nataal bi rek. waaw bu fekkee ki nga xam ne moo judd ci atum kaña moom baax na muy mel luy saraxe ndox waaw wala lekk goo xamante ni maam da koy jox koo ko soxla daal waaw da koy jox koo xam da koy soxla. bu fekkee ki nga xam daa judd ci atum nag benn moom muy dimbali nit ñi wala muy joxe lu mel ne ay livre maanaam moo xam téere la wala livre wala fourniture daal loolu baax na ci moom lool. bu fekkee ki nga xam daa judd ci atum segg moom dañuy bëgg muy taxawu nit ñi waaw maanaam muy taxaw ñi nga xam ne dañoo néew doole ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu néew doole daal maanaam muy taxaw mag ak ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñi néew doole waaw ci seen wàllum dund ci seen wàllum àdduna. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum lëg dañuy bëgg ñoom ñuy saraxe lu mel ne yére waaw maanaam ñuy saraxe lu mel ne yére waaw lu mel ne yére ñu koy faral di joxe wala lu mel ne ñuy faral di génnee ay cadeau di ko joxe waaw di taxaw seen waa kër daal. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum darago ñoom dañuy bëgg maanaam bu nit ñëwee am procès wax leen ko loo xam ne ni ñu taxawu ci ak it dañuy bëgg fuñ toll ñuy def loo xam ne nii day jariñ askan wi waaw loo xam ne day jariñ askan wi loolu maanaam moo gën a baax ci ñoom. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum jaan ñoom dañuy bëgg fuñ toll ñuy laabiré maanaam di joxe xam-xam di laabiré nit ñi daal di laabiré loolu dañ koy bëgg wala lu mel ne ba tey ñu jël lu mel ne téere di ko joxe loolu it baax na lool. bu fekkee ñi nga xam ne dañoo judd ci atum fas ñoom dañuy bëgg tamit ñuy dimbali nit ñi maanaam ñi nga xam ne ay immigrant lañ comme tey jii nit koo xam dafa jóge réewam ñëw ci réew tumuranke nga taxaw ko nga dimbali ko wala nga dem ci réew di dimbali maanaam ña fa ñëw ña tukki ci réew ma loolu moom baax na ci moom lool. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum bëy ñoom dañuy bëgg maanaam ñuy taxaw maanaam xale yu ndaw daal waaw xale yu ndaw yu néew doole ak njaboot gu ndaw daal ñoo xam ne dañoo néew kàttan néew doole nga xam ne seeni waajur dundut wala ñu nekk ay jirim wala ñu nekk ñoo xam ne nii daal ba ci njabootu boppam waaye daal surtout mu gis xale yoo xam ne daal néew nañ doole moo xam ay donga daar lañ mu leen di taxaw daal waaw loolu dañ koy bëgg lool. bu fekkee ki nga xam ne daa judd ci atum golo moom dañuy bëgg moom muy dimbali xale yoo xam ne nii dañuy jàng mën naa nekk ay donga daara mën naa nekk ñu nekk ci école mu leen di dimbali moo xam sarax leen di waaye daal dañuy bëgg mu leen di dimbali moom loolu moom mooy saraxam. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum ginaar waaw ñi nga xam dañoo judd ci atum ginaar ñoom dañuy bëgg seen sarax ñu koy jox liggéeykat moo xam maçon la wala ñu dem yóbbu ko ci jàkk ñoom dañuy bëgg seen sarax ñu koy def loolu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum xaj nag ñoom dañuy bëgg tamit ñuy dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole waaw ñi nga xam ne dañoo néew doole ñu leen di taxaw bu baax a baax a baax. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum mbaam xuux ñoom dañuy bëgg tamit ñuy jël lekk di ko jox ñi nga xam ne dañ koo soxla maanaam ak dund ñu koy jël di ko jox ñi nga xam ne dañ koy soxla ñu leen koy faral di jox. kon ñoom ñooñu ku ci nekk rek loolu ma lim maanaam mooy li nga xam ne moo gën a baax ci yow moom moo la gën a jublu nga di ko def waaw moom mooy li la gën a jublu li gën ci yow daal boo ko dee def daal da nga gis yokkute ci sa bopp. bu fekkee buñ jógee ci li nga xam ne moom mooy seeni couleur bu fekkee ñëw nañ ci ñi judd ci atum kaña ñoom mooy couleur yi comme ni ngeen ko gisee rek muy bula ak couleur bu or bi. bu fekkee ñu judd ci atum nag ñoom jaune ak verte. bu fekkee ñu judd ci atum segg ñoom lu mel ne orange ak bleu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum lëg ñoom rose ak violet ak violet. bu fekkee ñi nga xam ne dañoo judd ci atum darago ñoom couleur bu or ak couleur xaalis. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum jaan ñoom couleur bu rouge ak noir. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum fas ñoom ba tey couleur bu rouge ak verte. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum bëy ñoom couleur bu jaune ak marron. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum golo ñoom couleur bu weex muy blanc ak or. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd nag ci atum siq ñoom couleur bu or tamit ba tey ak lu mel ne jaune.
bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum xaj ñoom couleur bu verte ak rouge bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum mbaam xuux ñoom couleur bu noir ak bleu kon ñoom loolu moom mooy seeni couleur ngir ñu di ko jëfandikoo. buñ dikkee nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy xam nga daa séddalikoo lu mel ne ci tabia yi waaw ci tabia yi nim ci séddalikoo ku ci nekk maanaam yan ñoo nekk tabia naari yu ak yan ñoo nekk tabia muy weñ muy fer ak yan ñoo nekk tabia garab ak yan ñoo nekk tabia ndox ak yan ñoo nekk tabia suuf muy naari yu almaadini alqasabi almaiyu atrabiyu nga xam ne moom juróomi tabia yooyu la am waaye tabia ngelaw amut ci burju horoscope bu sinwaa amu ci. kon buñ dikkee ci lu mel ne segg ak fas ak darago muy an namru alxisaan ak tiinin tigir safal drago yooyu ñoom ñoo yor tabia naari yu ay nit sawara lañu doon ñi ci judd nit sawara lañu doon. bu fekkee ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci atum golo wala atum siq muy zins wala lu mel ne coq ñoom ci tabia fer lañu yore muy weñ. bu fekkee ñi nga xam ne dañu judd ci atum lëg ak atum bëy muy al anasatu ak arnab lu mel ne lapin ak zèbre ñoom ci tabia garab lañu amee ñoom tabia garab lañu amee. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum kaña muy alfaru muy raa ak ñi nga xam dañoo judd ci atum mbaam xuux muy coson ñoom tabia ndox la ñuy yore. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum nag wala atum xaj wala atum jaan ñooñu tabia suuf la ñuy yore muy as sawru ak al kalbu ak as saxabaan waaw ñooñu tabia maanaam tabia 3 bi lañu yore. léegi nag tabia yooyu noonu nag ci ngay sukkandiku ngir jëmmi turu yàlla bi nga xamante ne maanaam moom ngay jëfandikoo. léegi nag am na ba tey yooyu jëfandikoo ci yi nga xam ne bokkut ak turu yàlla maanaam yoo xam da ngay basé wu ci biddiw bu ci nekk am na turu yàlla bu mu war a jëfandikoo waaw maanaam biddiw bu ci nekk am na turu yàlla boo xam da koo mën a jëfandikoo. premièrement lu mel ne ñu judd ci atum kaña ñoom turu yàlla wi ñu war di jëfandikoo muy yaa razaaxu waaye nag ñu ngi koy calcul ci limu année bi waaw comme tey jii léeg-léeg année bi day nekk 365 jours wala 366 jours. maanaam bu fekkee at mi dafa nekk 366 jours chaque jour da nga koy def 366 jours bu fekkee at mi dafa nekk 365 jours chaque jour da nga koy wéru 365 jours boo ko mënee def suba ak ngoon nag ak guddi gi baax na waaw comme noonu lañ koy wérdoo. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum nag ñoom seen tabia mu ngi nekk seen turu yàlla wi ñu war di wér mu ngi nekk yaa xawiyu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum maanaam atum segg ñoom lu mel ne yaa azizu lañu war di sikkar. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum lëg ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa latifu muy yaa latifu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum darago ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa fattaahu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum jaan ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa xakimu. bu fekkee ñi nga xam dañoo judd ci atum fas ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa wakiilu. ñi nga xam dañoo judd ci atum bëy ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa karimu. ñi nga xam dañoo judd ci atum golo ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa alimu. ñi nga xam dañoo judd ci atum ginaar ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa nuuru. ñi nga xam dañoo judd ci atum xaj ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa xafiisu. ñi nga xam dañoo judd ci atum mbaam xuux ñoom li ñu war di sikkar mooy yaa gafuuru. ñoom loolu lañ war di zikkar waaw ñoom loolu lañ war di zikkar. buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy seen ba tey turu yàlla yi bu fekkee ci ngay sukkandiku moom ñi nga xam ne tabia suuf lañ yore ba tey dañuy mën a zikkar lu mel ne yaa wahaabu. ñi nga xam tabia ndox lañ yore ba tey dañuy mën a zikkar yaa razaaxu. ñi nga xam ne tabia garab lañ yore ba tey dañuy mën a zikkar yaa fattaahu. ñi nga xam ne tabia feer lañ yore ba tey dañuy mën a zikkar yaa ganiyu. ñi nga xam ne tabia naari lañ yore ba tey dañuy mën a zikkar yaa karimu. waaw bu fekkee nag ci tabia yi ngay sukkandiku moom mënees nay sikkar yooyu waaw mënees nay sikkar yooyu. waaw tabia yi tamit am nañ seeni couleur yi bopp. bu fekkee lu mel ne tabia suuf moom jaune ak marron ak loonu ramli ba tey xeetu marron la rek. waaw bu fekkee nag ndox ñoom bleu ak bleu asamaan bi ak noir. bu fekkee tabia ak garab yi ñoom verte ak marron ak lu mel ne xeetu bleu turquoise boobu lay doon. bu fekkee ñi nga xam ne tabia fer ñoom weex ak lu mel ne couleur bu xaalis bu xonq bi ak xaalis bu weex bi. bu fekkee ñi nga xam tabia naari couleur bu rouge ak orange
ak lu mel ne yolet ñoom loolu moom mooy seeni couleur muy albanfas ji moom lañ naan yolet. léegi suñ dikkee li nga xam ne moom mooy seen seeni jaaro yi ñu war a jëfandikoo lu mel ne ñu judd ci atum kaña ñoom xaqiqa comme bii nii mu mel xaqiqa boobu lañ jëfandikoo wala bu xonq bi rek wala bu marron bi. bu fekkee ñi nga xam ne ci atum nag ñoom sumurut muy émirut moom lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne atum segg ñoom yaaquutul ahmar muy bu xonq bi muy rubi moom lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne atum lëg ñoom bi ñu war di jëfandikoo mooy lu'lu waaw lu'lu waaw moom lañ war di jëfandikoo waaw. bu fekkee ñi nga xam ne atum darago ñoom lañ war di jëfandikoo mooy diabètique mooy améthyste. bu fekkee ñi nga xam ne atum jaan ñoom opale lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne mooy atum fas ñoom toobaas lañ war di jëfandikoo tubaab naa ko topaas. bu fekkee ñi nga xam ne atum bëy ñoom safir lañ war di jëfandikoo safir bu bula bi. bu fekkee ñi nga xam ne atum golo lañ ñoom aynu namru mooy édi tigre moom lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne atum ginaar ñoom citrine lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne atum xaj ñoom xajarul xabar muy perdeline moom lañ war di jëfandikoo. bu fekkee ñi nga xam ne nag atum mbaam xuux ñoom fayruus lañ war di jëfandikoo muy turquoise bi moom lañ war di jëfandikoo. waaw bu ci nekk rek maanaam wax nañ ci maanaam seeni njariñ. waaw bu am solo la incha allah danañ jikki ci xeer yi ci vidéo yoo xam dañ koy jagleel xeer yi spécial nga xam ne ci xeer yi rek la ñuy wax bu ci nekk njariñam lan lay def ci nit. kon xam naa ne loolu moom mooy tënk-tënk biñ ne nañ ko def rek muy mottalee ko kii yi incha allahu rabbi xëy na mën naa am ay sew-sew waaye comme ni ñu waxoon rek lu ci nekk rek li mënul ñàkk la ñuy leeral. bu fekkee horoscope bu chinois nag lu simple la moom lu simple la turu yàlla yi ñu ci dégg ak sarax yi ñu ci dégg ak nekkul ne sax jëmmi chinois yi ñoom ñoo ko génnee déedéet loolu ñun suñ jëmmi bopp ñun ñoo ko ci génnee. ñun ñoo xool nature bi xool jëmmi burju bi jàngat ko xam ban sarax moo war a baax ci moom ñu génne ko ak yenn couleur yi tamit noonu moom ci la moom ñoom ñi ko créé ñoom ñoo ko indi xeeru jaare yi naka noonu waaw. waaye lu mel ne turu yàlla yeeg lu mel ne ak sarax yeeg yooyu moom ndax loolu jafewut wax dëgg yàlla muy biddiw bu ne man nga koo jàngat ba mën a génnee lan mooy saraxam ba mën cee génnee loo xam man a fekk luñ ci defoon nga am loo ci yokk waaw te teewul day marché bu baax a baax. kon xam naa dañuy sàkku ci ngeen di abonné incha allahu rabbi comme niñ ko waxee woon danañ dikkaat ci yu gën a am solo lii dañ ñëwoon mënul ñàkk ñu leeral 12 horoscope yi yépp nag leeral yi ci munta ñàkk waaye incha allah danañ ci dikk ak ci anam boo xam ne ak ci laneen incha allahu rabbi bëri na daal lu ñu war a leeral moom incha allahu rabbi te loolu lépp dañ koy def rek li wajhillaahi waaw li wajhillaahi kantaa nag ki nga xam ne nag dafa bëgg a xam mbirum boppam spécial loolu moom day am ci yoon wu ñuy jaar te it day am lu ci war. ñi nga xam ne tamit ba tey xeeru jaaree dañ koy soxla ñun yëpp disponible na yëpp dañ koy jaay ba tey dañuy liggéey lu mel ne xajar rawxaaniya muy jaaro gàllaaj yi moo xam loo ci bëgg a liggéey buñ ci déggoo incha allahu rabbi boo ñu woowee muy 77 183 09 57 kon xam naa dañ yemani foofu rek di sàkk ngeen di abonné te ñuy partager vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah